قول عبد الله وهو أحمد قديم سمعته tawhid dawaamatu tawhidul fannaa nag boo ca yeggee ci ngay jeexe ci yàlla takk ba ku la woo ci yàlla nga wuy ku la woo ci lu dul yàlla itam yow nga wuyu ko ci yàlla foofee nag ba fa Seex Ibra tolloo daj boromam ni ko jamono ju ne kenn rek laay wuyu kooka wax ak jaam ñi te wuy naa Ahmadou Bamba ba noppi kon soo bëggee yegg si fi nun dangay dem ba fa moom nga jox ko sa bopp moo la mën a yeggale fii fi man Seex Ibra nee na ci ndigalal sama borom kon ci laa jaare ci di seet koo kii nee na yàlla waxuma menn réew waxuma wenn askan waxuma sant ba waxuma turu ndey waxuma turu baay Ahmadou Bamba rek la ma wax Seex Ibra nee na ma di ko wut ci ñu nëbbu ñi ci ahlul xayb nga xam ne juróom-ñeent fukk la ñu doon ak juróom-ñeent baaxoo wu ñoo feeñ nee na mu wut ko ci ñooña di ko ci wut ba gisuma ko ca nee na ma di ko wut ci ñi nga xam ni ñooy ñi ma borom tur yi nga xam ni xamees na leen ñu di leen topp ku mu ci dégg ba dem fa yow su la seetee su fa amee ab diir dana sikkam dana jeex ci ni yow mi doo ki ko sëñ yàlla seetloo ba na mu demee tey ba Dakar fekk fa sëriñ tey ba Ahmadou Ndumbe Maar Sill nga xam ni keroog bi sëriñ Mor Anta Sali faatoo ca Mbàkke Kajoor moom moomee moo ko jullee ala janaasatil walid ba mu fa demee fekk sëñ tey ba di ko siiwoon ci nitu jamonoom te wegu woon lool di mbokkum sëñ Tuubaa mbaa boog mu yoroon mbokkam soxna Aysatu Mbàkke booba moo ko yor di bàjjanum sëñ bi ci zahir ba fa sëñ Seex Ibra demee di xool sëñ tey ba lu mu ko laaj ci yàlla bala mu ko caa tontu ubbi ay téere di ko ca seet doxamal awal wala saani wala tafatul hukaam wala mu di ko seet ci téere yi te bu ko ubbee du ko ca mën a wax lu wér fekk laaj boo xam ne bii ahlul xëybee ko mën a xam wala kuy janoog lawhul mahfuus wala koo xam ne kii mën naa gis malayka yi wala ku mën a gis ku mën a wàqanteeg raqiib ak atiid ñi ciy mbaggam moo war a mën a tontu boobay laaj nga ubbi ay téere te su ko ubbee naan ko xiila wala xawlaani wala taraddadun wala xilaafun Seex Ibra xam ni kon kii nga xam ni lii ma ko laaj baati na koy tontu ab sañ-sañ a koy tontu xam sa borom a koy tontu mu di ko tegtaloo ay téere maa ngi jàpp ni ki ma yàllay seetloo jamono ya ma koy gisi ci nit ñu weex laa koy fekk kon naa jaar gànnaar gi gën a jige su ma ko fi seetee seet gisuma ko ma dem Lubnaan mbaa ma dem Iraq ba ma yegg Madinatul Munawwara ga mu nelawe moom Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam mbaa Màkkatal Mukarrama ga mu gënee adduna yaakaar naa ni ka ko war a wuutu ci kaw suuf daal bu ma yàggee ci nit ñu weex ñi dama nit ñuul dama fi yàgg jeel fi sama doole te duma ko gis sax foofa te boo fekk na diir mi am kër sëñ tey ba googu soppi na kër ga defaraat na ko def ko ay dog def ko wutal ko ay kees sax ci liggéey rek waaye mu xam ni liggéey itam dafa am fooy liggéey ñu nangul la ki ko yàllay tegtal gisagu ko mu tëdd guddi fanaanee def listixaaruk sunna ba samaan setee booba fekk na sëriñ bi mel ni am ndënd moo xam ne mii dañ koo foor ba mu neex waaye amagul kenn ku ko tëgg te booba xam na ni jëmm joojee koy seet te gisagu ko mooy ki nga xam ni moo ko jox dëgg xaqi xam fa nga xam ni fa la ko doom aadama war a teg ak na ko nit war a mën a xoole ba jariñu ci moom mu yebal Seex Adama Guèye ak Seex Maxtaar Touré jox leen ay hadiya yu jëm ci sëñ Tayba boole ci ab bataaxal waaye fekk na def na ci ñoom ñaar ñooñee mu yónni loo xam ni ndaw loolee koy seet su gisee ñaaram ñooñee te la mu wax ni moom lay tuddoo mbaa ak xamam googee ci yàlla doon dëgg ci moom su leen gisee dana leen mën a tegtaloo ba ñëw ba nu demee joxe bataaxal ba sëñ Tayba tontu sëñ bi joxaat ko ndaw ya Seex Ibra gis leen dal di wax ni ñaari jëmm ñii de suñ doon jigéen danaa ni sëy nañu bon aw lor ndax ku ànd ak dara ak ku àndut ak dara yomb naa xam ndegam da ngay sëy góor ba dara toppale ca ku la gis xam ne daraa ngi sa koll bi sa kaanóorulaahi leeru yàlla ku mu nekk ci moom ku ko gis te xam ci yàlla dara dana xam ni kii jaar na barab Seex Ibra nee na ma topp ci ñoom di leen laaj di leen reju ci ki ñu bàyyi ko na mu tudd ak na muy jaree ak lay yitteem ak ña nekk fa moom ci lu mu leen xiir ba xaw a am lu sedd xolam ci la lu ko yaakaar loo la ko tax a jóg mu topp ci ñoom loolu nag dëppoo na ak marsiya bi nga xam ne moom la sëriñ Moussa Ka marsiyal Seex Ibrahima Fall wax na ca ni Seex Ibrahima mas nay xibaar ak jébbaloom bay wax ni yàlla mi ko moom moo ko ni Bàmba moo la moom raasi ko jox ko say pexe tegtal ko yoon wa ab murit di aw baraw pexe marit ba am ngërëm bari murit te dooturee di mex-mexi
mu daal di dem Taïba Ndakaar ngir dégg Bamba di fa xaar seet na sëriñ Taïba Ndakaar cim njàng lay xamee pexe mu tëdd guddi listixaar ba mu xëyee ba tisbaar sëriñ Maxtaar Touré fa jaar leeram nga wan ko ay pexe Maxtaar Touré nga yori joor yenu ko jëm Mbàkke Kajoor Seex Bamba yónni ko ci buur Seex Ibra topp cay fexe ba gis fa Seex Adama Gueye sànni biram daldi ca ngoy mu wan ko Bamba mbër mu rëy sëriñ bi naa ko foofa xëy ba nga xamante ni bii Seex Ibra ànd na ak Seex Maxtaar Touré ak Seex Adama Gueye ñu jóge Mbàkke Kajoor jóge Taïba jëm si Mbàkke Kajoor ca weeru koor woowee Seex Ibra def na foofee ay kiimaan yu bari ndax bu ñu doxee xàll wi ñu jaar ni mu yaatoo dox nañu ba am ñangoor galen leen ñangoor moo xam ne mii fees na dell yoon wi bopp bi kenn gisu ko genn bi kenn gisu ko jëmm yaram wi rek mu nekk ci digg yoon wi fees ko dell ba nga xamante ni bi Seex Adama Gueye moomee ak Seex Maxtaar Touré jiitu nañ ba yem ca wàññi seen xel nekk ci wàññi ko bañ ko jubee rek Seex Ibra daal di dox fi seen kanam daal di ko ni nekk tee daal di koy tàpp taret fulli ko tàggale der ba ak yàpp woon ni addiye ka ma jëm fa moom te gisaguma ko ak yeneen yu bari yu mu fa jëf ñooñu itam daal di yaakaar ni kon ku ñemee lii mbaa nga mën lii te wàññiwu la dara dafa am lu yàlla jële ci yow ndax ni ko alxuraan waxe fa laysa ala lahma harajun wala ala lahraaji harajun wala ala almaridi harajun ñu defee ni kon kii li tax lii mu man ko dafa bokk ndax booba yooyu xeeti kéemaan xewagul ci yoon wi ba ñu dikkee Taïba ba ñu dikkee Mbàkke Kajoor ndaw yooyu daal di nuyuwaat sëñ bi jottali ko tontal sëñ Taïba ba noppi sëñ bi laaj leen ndax am na ku ngeen àndal ñu ne ko waaw mu laaj leen nu mu mel ak lu ko tax a jóg ñu wax ko sëriñ bi ni leen dem leen ngeen woo ko ñu dem wax Seex Ibra ni ko mu yegg si ba nga xamante ni bi Seex Ibra jóg na ñëw ba jàkkaarloo sëriñ bi mel ni ñaari bëti woomam yi dañoo damm siisam gi mu ni la far fi suuf dellu jóg taxaw di xool sëñ bi ñoom ñaar ñu xoolante fa diir bu yàgg diir boo xam ne bii boo fa rendi woonub gàtt dana sedd sëñ bi néewu ko dara Seex Ibra néewu ko dara sëriñ bi door ko ni ndongali ana nga bàyyi ko mu ne ko Taïba laa bàyyi ko mu ne ko ana lu doon say tànk mu ne ko bëgg a yegg ci yàllaa ma tax a jóg loolu nag rëccatul ab dënn ndax nopp min na koo dégg ba tax na ko xol war a jàppeetu ko ni waaye lu rëy ngoog ndax yàlla du dëkk yàlla du jëmm ju nekk fi barab yàlla du koo xam ne kii daje na ak doomu aadama fenn ci xel ci xalaat ci jikko wala ci wenn melo kon que jëkk a wax ni dafa bëgg a yegg ci yàlla waxat na loo xam ne lii ko ci sëñ bi bëgg a tont rek mooy tontam mu ne ko lu la tax a jóg mu ne ko damaa bëgg a yegg ci yàlla sëriñ bi ni ko inna diina inda allahi lislaam jenn diine dee yegg ci yàlla muy diine lislaam dafa alxuraan wax ni wa man yabtaxi xayra alislaama diinan falan yuqbala minhu wa huwa fi l axirati min alxaasirina ku diine woo diine judul lislaam deesu la nangul te loo jëf ci diine judul diine lislaam di looy ñàkk la yowmal xiyaam gis lu ko fay kon sëñ bi mel ko di ko tegtal diine lislaam Seex Ibra laaj ko ne ko diine lislaam nu mu demee Seex Ibra sëñ bi ni ko diinul islaamu ala xamsin shahadatu an laa ilaha illa allahu wa iqaamu salaatu wa itaa zakat wa sawmu ramadan wa hajjul bayti liman istataa ilayhi sabilan wax ko juróomi ponki lislaam yi ndax ne mooy gëm yàlla ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam da ngoo jul waxtu yu juróom di war weeru koor natt asaka aj màkka su fekkente ni sart yi daje nañ ci yow mu ni ko man di joxoñub yàlla laa topp Seex Ibra ni ko joxoñub yàlla laa topp mu di ma seetloo koo xam ne kii liggéeyal ko moo ma tax a jóg ndax ki ma yàllay seetloo ku ko liggéeyal ñaq wi génne ci sa yaram ak sa bàkkaar yi ànd génn ku ko liggéeyal da nga tàggoog bàkkaar mucc ci sa war a tàbbi àjjana te loolu mënee su koo am ci jàng ak julleeg woor ndax xiila ak xawlaani ak taraddadun ak xilaafun des na ko fekk ci boroomi téere waaye des ko fekk ci góorug yàlla sëriñ bi ni ko fa inna haasi siraati mustaqiman fa tabihuhu yoon woo yi ma la teg de ci nga ma fekk ñii nga fi fekk itam ci lañu ne te sax su ma xaman yàlla moom mi nga ni dangaa bëgg yegg ci moom fu mu ne fa moom nga may fekk kon doo ma fi fekk Seex Ibra ne ko daal di sukk ñaari bëti oom joxoñ Sëriñ Tuubaa ñaari baaraam ni ko bëti xol kat laa am ki may seetlu ku ma gis teg ko waaye nag yàlla mi ma ko seetloo jox na ma ngànnaay gu ma ko seetee ak ñeetuwaay yu mat sëkk te su ma ko fekkul woon muy dundit te ma fekk bàmmee mu faatu ba bàmmeelam rekk des ci moom du ma tee am li ma bëgg lépp ndax pas-pas bi toll na ni ko man koo kii may seet muy yàlla nag damaa topp tànkam ba fi yow ma noppi koo gis soo ma génneelee tànk bi ma génn dëkk bi ndax daggu si wu ma mayit tàmbali di wax ba tudd ma law lëx laa
Seex Ibra xam ne mala sëñ Tuubaa daal di xam ne malawul laa du loo xam ne lii lu beggandi la kon kii amul kumpa sëñ bi daal di jóg génn mbooloo mi Seex Ibra topp ca ñu dem ba sori ànd wax ba yegg suuf dellu wax jóg ba taxaw sëriñ bi door ko ne loo bëgg mu ne ko lu kenn amul laa bëgg mu ne ko loo bëgg mu ne ko lu kenn amul laa bëgg mu ne ko loo bëgg mu ne ko lu kenn amul laa bëgg mu ne ko boo bëggee lu kenn amul da ngay def lu kenn deful dali ko ni fii boo fi defee lu kenn amul deful da nga fi amee lu kenn amul sëñ Tuubaa ne ko fii loo fi amul ci yow la Seex Ibra ne ko fii lu ma fi amul dafee amul ñu waxante loolu ci seen jamonoy gisee sëriñ bi joxal ko boppam ab ëlléer ak simiñ akub téeñ ak goj ak baag akub bagaan yabal ko ca àll ba dellusi ci kër yi Seex Mahamadul Bachir nee na sëriñ Seex Ibra ko woo nettali ko ni mu jëkkee gisee ak sëriñ Tuubaa ci saahir sëñ Basiiru bind ko ci téeréem dafa wax ni Seex Ibra ma ni kaay ma nettali la ma jëkk a waxanteeg sa baay keroog ba ma ko gisee ca Mbàkke Kajoor keroog ban jëkkee gisee ci saahir dafa wax ni xàkka alay muriduhul kabiru Cheikh Ibrahima Fall wa huwa min firsaani niyati til wasiqihi qaala lii anna awala ma xaqaqtu alayhi cheikha radiallahu taala anhu min al ahdi wal bayhati qultu lahu inni lam yuxrijni min bayti ila talabu cheikhin muwassilin ajidu min haalihi nura xaqin tandafihu amaamahu sulamaatu lxalqi wa tanjali bihi ayaatu lxaqi law lam ajid ahadun mimman huwa hadihi sifatuhu ila qabruhu la balagani sidqu niyati fihi amali wa inni ubaayiuka ala an laa usaamina dunya bi shahaadatin innama hammi laahu wa daarul axirati nee na dama ko ni dara taxumaa génn sama kër di wër adduna lu du wut ku yegg ci yàlla ku ca mën a yeggale kooke may seet nag du mag mu ma gis teg ko du ku rafet tuccol ku ma gis teg ko du ko mokkal alxuraan ku ma gis teg ko du koo xam ne kii waxtu wu ne mi ngi jullee ko jàng su ma ko gisee teg ko bëti xol la ma yàlla defal ci sama dënn bii moom lay këpp ci mbiram ajidu min aalihi nuura xaqin fekk ca leeru dëgg gu koy fegal tan daf yu amaamahu salamaatul xalqi goo xam ne gi da koy fegal ci kanam la nabi bindeef yëpp di ko wan kéemaani dëgg yi mu war a jaar wa tan jëli bihi ayatul xaqi di ko wan kéemaani dëgg yi mu war a jaar ba yegg ci yàlla te du nagg du naay du suruf du jaawale yàlla ak saytaane di ko ki may sedd yi su ma gisee ku toll noonu donte dafee neewoon ba demit du ma wàññi dara law lam ajid man huwa hadihi sifatuhu ila xabruhu la balagani sidqu niyati fii amali sëñ Basiru nee na Seex Ibra ni ko ma ni sa baay su fekkonte ni fekkuma ci yow lu dul sa bàmmeel itam du tee li ma bëgg lépp naa ko am ngir dëggug sama yéene ak wérug sama pas-pas ak sama fulla kon nag ginnaaw gis naa la te yow mi yaay ki yàlla doxale digganteem ak jaam ñi yaay ki nga xam ne ku ko wuyuwul yàlla du la wuyu doo am li nga bëgg ci sa borom yaay buntu bi yàlla bi nga xam ne ci la jaam ñi war a jaar seen borom maa ngi def li am solo muy jaayante maa ngi lay jox sama bopp adduna ak alaaxira ndax jaayante mook diine ànd yonent bi sallallahu alayhi wasallam woote na fukki at ak ñett ci ñeent fukki atam la tàmbalee woote ba am juróom fukki at ak ñett yoo xam ne julliluwul wóorluwul mi ngi gëm lu yàlla mu tëg ko ticc ndaxte booba naafiq yi ak faasiq yi danañ wuyu ni ko gëm nañ la te fekk dëgg ci ñoom di teewee jataayam di dégg waxtaanam ba noppee jóge fa yàq sama borom ni ko du lu nit wax rek moo ne ci moom wooteelu jaayante laaj bakkan ak deret ku la ko nangu la jox nga xam ne kookee moo la gëm wax ni inna allazina yubaayi'unaka innama yubaayi'una allaha yadullahi fawqa aydihim wa man nakasa fa innama yunkisu ala nafsi wa man awfa bima ahadallahu alayhi fa sunutihi ajran asiman yéen ci bi doon taal loxoom jaayante Seex Ibra ni ko nag maa ngi jaayanteeg yow inni ubaayihu ko dama lay jox sama bopp adduna ak alaxira ci kaw benn sart sëriñ bi ni ko luy sab sart mu ni ko lenn dong laa xam ne de soo ma ko mënalul du ma la jox sama bopp mu ne ko lan mu ne ko lu ma fi liggéey lu bari danga ma koy dencal ba yowmal xiyaamatul akbar fa ndimbal jaf lu ma fi liggéey lu mu bari bul ma ci jox lu tolloog sagaru ba sax mu may lal wala néeg bu may dëkk wala kër sàkkantuma la ak soxna su may dëkkoo wala doom bàyyi ma tumuranke ba may faatu la yàlla fay nu bokk sëñ Basiiru nee na loolu la ko Seex Ibra wax sëriñ Tubaa tontu ko ban noo dikk ci tontal sëñ Tubaa loolu yi nag ba Seex Ibra waxee loolu sëñ Tubaa yebal ko ci àll ba Seex Ibra di liggéey doo ngay jàng dem àllarba ak dibéer Seex Ibra moom boole àllarba ak dibéer
ak altine ak talaata ak bis yépp jébbal sëñ Tuubaa nekk ci àll bi di liggéey kaana yataharraku layla nahaarin ba ñuy wax sax ni njébbalu Seex Ibra day